ay ndigub yu naw pend bu kenn munta noy yok ci bagage yu dul jeex buñu neela fi barabu fajukay la doko meuna gem monté fi ci keur Ali Baba nek ci commune bu gawane cadre de santé bi mo ngi taxaw depuis 5 ans askan wi di sakku nimbal ci nguur gi bolé ko ak joytu mbirum courant gu munta faju bob batay courant bi dal mom bu ñewon mom dina bax lool parce que télé bi ñewna photo yi ñewna mais courant bi dal bu ñewon mom dina bax trop ñu dimbalé ci courant bi mu ñew ak jamm da yalla defal ñu jamm rek ñun ñep lool rek lañu ñaan da kon amu len problème aussi ci duggu be genn bi bu ngeen waré genn def seen voyage ak affaire yoy non donc yeen bi accessible xana taxaw ci tali bi rek tata auto yi romb rek nga duggu mais bu fekkon am nañ tata tamit dem dik yi tamit day bax lepp dal na gëna bax na gëna rafet rek inshallah cheikh anta mom ku bax la kon nak ñu koy ñaan rek ci carton nak doole mu dimbalé ñu lepp gëna xéwalé rek ci kaw ci kanam ci barke seigne fall mais nak mi ngi safro ndank ndank parce que ku nek xamna ne télé bi rek avant ñukoy défar yag na ñukoy jambat tan ni cheikh anta diop teud ci aytu gi ak limu ligéel sénégal so daan joggé dakar di ñëw fi da nga am jafé jafé télé bi baxu tan vraiment tay lu metti la won mais nak lolu safro won mais dess na ba légui parce que lu melni programme yoy ma lay wax non il faut nga am ko ci appuyé wu xam nga dañu jappalé ci pour ñu mëna lancer cheikh anta diop ba nit ñepp xam kan moy cheikh anta diop lolu nak ay moyens la laaj xana moy peut-être amaguñ ko mais nak ku ñu ci mëna appuyé tamit dañ ci dem han def ci liñ ci wara def lolu dess na village tamit aussi gis nga ko amul courant tay gi bi ngeen ñëw ni tay gi war na leen fekk ñu andi leen ay tranga yo xamné du moins dina mëna wacce tension yi ngeen tangaay yi ngeen joggé nonu naan ndox mu sédd institut mais lolu amu fi kon courant tamit aussi baxna fi xagn ñi ngi dox ay djégo yalla def mën na def bala ngeen fay ñëwaat deewel courant bi ñëw courant dal lañ bëgg mu ñëw pota ya ngi ci pinch lo dañ ko sampagut ngeen waxal ñu sampal nu pota yi ngir yalla rek inshallah ci lañ gam da doone ndox amna télé amna mais courant bi mo dess waaw courant bi dal mo dess pota yi nak ngi ci dëkk bi wante nak sampaguñu ko lool nak bu ñun mom bu ñu sañan ngeen defal nuko sampal nuko bu ko defé ñu gën leena sant gën leena gërëm wéso loolu ci walu wër gu yaram aussi waaw waaw wër gu yaram itam wax dëgg yalla amna fi yo xamni itam dess na waaw ndax manam soj mi bari na jangori dal bari na ci dëkk bi waaw même du ci dëkk bi sax réew mépp la ñi ko wër lépp mom jangori bari na fi te bu ñu sañan itam ñu jox ñu po paju kay go xamni gi nañ fu mëna faju waaw ndax paju kay baagi ni mais nak dafa taxaw boba ak legi amul kenn ku ci nek waaw mi ngi ni ngeen jakar lool waaw amuñu kenn ku ci ko docteur bo xamni bi mëna ci nek ñu ko nga xamni digeen ni yi ci ëpp ñepp digeen ni ak xalé yi ño yoré wër gi ñak wër gi yaram gi ño ko yoré waaw te buñu sayen wax deug yalla ngeen defal nu paju kay bo xamni bi dal suñu doom yi buñu joggé man cey dem sunu soxna yi buñ duggé man cey dem sunu nday buñ duggé man cey dem waaw kon lool dal mo wax deug yalla bu ngeen ci jappalé mom de nañ ci am lu duñu gënal waaw waaw hôpital bi mom mi ngi ni tejé dara nekku fi suñ amone ku fi nek tamit di liggéey tamit day gëna bax parce que xam nga jigéen yu wër ni buñu bëggé du jël sarét di dem ba baamé di jël sarét wala nga jël auto bala auto di ñëw problème man na am su fekke hôpital bi man nañ ko défaral ñu défaral ci lo xamanteni ni day am docteur bu baax bo xamanteni ku fi mëna nek tamit ci walu wër gu yaram loolu dañ koy bëgg dañ koy sakku tamit hôpital bi daal mom lu ñu ñor la parce que walu wër gu yaram mom dafa baax ci doom adam waaw parce que jigéenu wërut nga yor sarét nga bala nga ag bambé wala nga ag gawat problème man na am mais su fekke ni hôpital bi mom normal na xam nga courant bi ñew danaka daal nañ sant yalla rek diko ñaanal ci kaw ci kanam rek que yaangi jakkalo ko cadre de santé bi depuis bamou arrêté légui demou def 5 ans problème moy ndong mom moko téy fi parce que côté bu né hygiène ko pour mu dox dama na ba man mi sax kéré ay tol bo xamné dañ ko daan bay recette bi ci génn ni ñu koy def ci case bi dañ nañ ba jël xaalisu AIC bi nga xamné mo nekk ci dëkk bi aussi di appuyé wu ci AIC bi nga xamné mo nekk ci côté santé bi du ko fay mais yoy dañ dem ba finalement fond bi du katan ñu muju arrêté ko lolu ko ñu mëna appuyer dina ci am solo parce que santé dafa nekk lu am solo ci doom adama parce que teud ba goudi ni nekk femme grossesse nga wara accoucher do am lu la yobbu soit sarak ngay duggu ak yoonu nakhar yu guddigi lendeum gi lu ne mëna ci arriver fekk na nak suñu case bi vraiment japp nañ ci ba muy dox nim wara doxé yoy jafé jafé yépp dafi jox mais problème moy dal mom moté carte santé bi quoi lolu mom def na fi waaw légui dal problème bi moy
hôpital bi dal mom ak courant bi dal mom waaw waaw lolou dal mom ñor na trop parce que xam nga jigen wërul mom dafa met waaw soy dem di dik mom war nga am fo xamné bo génné rek nga dugg yalla defal la jamm lolou dal lañuy sax soxna yit aussi bax nañu dimbal leen vraiment ci luñu mënd di yëng nord bi parce que buñu xasse génné 3 mois nawet yi danaka duñu defati dara amutul lenn luñu yëngu fekkan tamit yeen am ngeen yeen projet yo xamne yeen ko meun di fi xam nga askone di fi meun di gis sen bop tamit aussi lolou yag nañ diko jambat fi mais nak balay gisagun ko ci appier.